Salam gars yi bëgg Chiar gars yi un autre influenceur un autre artiste un rappeur boo xamante ni il a un talent incontestable un rappeur boo xamante ni jamono ñu toll ni bokk na ci ñi téye game bi au niveau du pays un rappeur boo xamante ni xale yi jeunes yi dañ koy may nopp dañ koy suivre bu baax ndax boo xoolee la majeure partie de ces textes c'est des textes vraiment riches nekk na koo xamante ni xale yi sopp nañ ko bëgg nañu musique bu muy def ki ma bëgg wax mooy Dip Doundou Guiss moom it tey bu génn wax ci li nga xamante ni wala boog def post par rapport ak situation bi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy dund fële ca Sénégal mu nekk situation boo xamante ni dafa jóge ci verdict bi wàcc gannaaw li nga xamante ni moo nekkoon procès Sonko Adji Sarr Dip Doundou Guiss ne ce qui se passe actuellement est inadmissible. Les FDS tirent à balles réelles sur la population. Plusieurs morts ont été enregistrés. Des jeunes manifestants torturés ou servant de bouclier humain à la police. Internet censuré, l'accès aux réseaux sociaux restreint. Tout ceci est le fruit d'une justice partiale et du président Macky Sall qui ne veut pas respecter parole. Wala boog qui ne veut pas respecter parole. muy kàddu yoo xamante ni l'artiste le musicien ou le rappeur Dip Doundou Guiss yëkkati na ko par rapport ak situation bi nga xamante ni muy xew Sénégal mention spéciale aussi à Mourine TV mi nga xamante ni fesal na post bi aussi mu nekk tamit soutien boo xamante ni Dip Doundou Guiss mu ngi koy apporter par rapport à la population sénégalaise juste comme pour dire boo xoolee ci ay anciens vidéo jot na def ay textes wala boog jot na def ay clips wala boog jot na bind di dénoncer mal gouvernance wala injustice wala boog anam bi nga xamante ni téye nañ ko wala boog ñu ngi koy gouverner li nga xamante ni mooy réew mi kon lii ce n'est pas la première fois Dip Doundou Guiss di génn di dénoncer di wax ni nu mel respect à toi respect à Mourine respect Dip Doundou Guiss one love yàlla na jàmm yàgg Sénégal.